بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك سيدنا محمد سيد الأولين وإمام الآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi am mbégte fa tabarakallahu di dellu siwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy waxtaane xutbay seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam fa tabarakallahu balaa ñoo jublu ci waxtaan wi nag nanu ko daan defe ci émission bu nekk ñu yëkki nuyoo yu tedd ak ziyaar yu tedd di ko jëmale ci sunu kilifa sunu xalifa seyduna abdullahi ibnu seydina isa ruullah ibnu seydina imaamillah il mahdi alayhima salaatu wassalaam ñuy wax ne baay abdullahi yal na ko yàlla dolli wér baay abdullahi yal na ko yàlla dolli nooteel baay abdullahi yal na yàlla dolli guddal fanam baay abdullahi yal na ko yàlla dolli jàmm ak sutura fa tabarakallahu noonu ñu ko ñaanale ñaan yooyu ñu ko ñaanal moom sang bu tedd boobu ci la nuy tibb di ci ñaanal képp kuy kilifa diine képp kuy xalifa képp ku nekk ci mbooloom diine waaye noonu lañ ci ñaanale it rakkam yu tedd yi fa tabarakallahu ak njabootam gu tedd gi yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla daaral leen yal na yàlla dolli leen jubale fa tabarakallahu ñu yëkki nuyoo islam bu tedd di ko jëmale ci mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun fii ci daara ji ci fa tabarakallahu waxtaan wi nga xam ni moom la ñu fas yéene tàmbaleek yéen ci xutbay seydina limaamullah il mahdi alayhi salaatu wassalaam ki leen di defal émission bi nag àllarba bu jot ci waxtu wi di seen mbokk di seen xarit Ababacar Laye Bass ñu gën koo siiwe ci Mbay Bass fa tabarakallahu tey ñu am gan gu tedd di al oustaz Ahmed Laye moom nag nekkatul ku ñuy présenté fii ci rajo bi ndax sama wéttal la ci émission bi fa tabarakallahu jotam bariwul waaye léeg-léeg rek ñu këf ko ngir mu ñëw wéttali ñu ndax it xam-xamam bu leer bu teey bu sell macha allah tey nag oustaz Seynou diggoon nañu ne dina bokk ci plateau bi dina bokk ci waxtaan wi waaye amaana mi ngi ci yoon wi ndax oustaz mel na ni auditeurs yi na mën nañu ko lool ay xat-xat nag ñoo ko téye woon boobu ba tey waaye ñu ngi ñaan yàlla na sa borom ba woyo fa lépp ba fa tabarakallahu mu mën a ñëw taxaweewaat émission bi ni ki mu ko daan taxawee ni mu daan bëggalee jullit ñi fa tabarakallahu yal na yàlla defal ko ak jàppandal ci wàllu technique bi ñu ànd ceeg sunu mbokk sunu xarit Seydi Maxtaar Laay fa tabarakallahu ñu koy ñaanal yàlla defal ko ak jàppandal defal ko sutura defal ko ak xéewal war may libaas ak boroomam kon tey ñu tànnal leen benn tomb bu am solo ci jukkee ko ci xuta bi seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam muy az zikr boo ko déggee mën nañ ko tuddee fàttaliku yàlla mbaa boog tudd yàlla gis nañ ni
sang bu tedd bi Seydina Imaamillaahi al Mahdi alayhi salaatu wassalaam bari na lu mu ci wax ci xutba bi waaye it gis nañu it ci ay njàngaleem ci ay jëfinam daanaka danga ciy gis lu bari tudd yàlla muy fàttaliku yàlla tudd yàlla nag Seydina Limaam moom ñu koy digal dina ko fàttali fazkurullaha zikran kasiran tudd leen yàlla lu bari fazkurullaha qiyaaman tudd leen yàlla bu ngeen taxawee qu'uudan bu ngeen toogee wa ala junubikum ak ci seen tëraay kon fa tabarakallahu ñu gis ne lu mu insisté la te it boo xoolee ay njàngaleem da nga cey gis fépp turu yàlla da nga fay gis fépp fàttaliku yàlla mu wax ay ngëneel yu bari yu ci am dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi waxoon ko démb fàttaliku ko tey kooku oustaz Ahmed dina ci ñëw waaye it mu mel ni zikr dafa am ay anwaau zikr bi maanaa sortu zikr yi nga xam ne moom moo am xeetu zikkar yi nga xam ni fa tabarakallahu moo am boo xoolee am na zikr bu tudd turu yàlla la maanaam di zikr ci asmaullahi al husna turu yàlla yu sell yu tedd yi Seydina Limaamu nag tànnal ñu ci baatub laa ilaha illallah jox ñu nga gis na bu nuy julli laa ilaha illallah boobu lu nuy ubbee bu ñu jullee ba pare dinañu tëje baatu laa ilaha illallah boobu ci nan balaa ñoo julli dinañu tudd yàlla ba sunu dënn tàng laa ilaha illallah laa ilaha sayyiduna rasulullah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah sayyiduna rasulullah laa ilaha illallah nga gis ne nit ki bu gënee àdduna it bu nu koy tuddit baat boobu la ñu yëkkati lu jiitu loolu it mag ñi bu ñu daan jëli seet da nga daan gis ñuy tudd baatu yàlla bi turu yàlla bu tedd bi laa ilaha illallah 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 muhammadu rasulullah laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah xam nga boo seetloo mag ñi nañu daan dëbbee sikkar xaw na wuteeg léegi jamono ji ni nu koy dëbbee fa tabarakallah da ngay dégg léegi bu ñuy zikr naan maam laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah te boo xoolee zikkar bi turu yàlla wi maam ji bokk ci mag ñi daan nañ ko tudd duñu ci dolli duñu ci wàññi mbaa boo ñuy tudd turu yàlla wi di ci boole la ilaha illallah la ilaha illallah agi xarful istifham la ci arab ñoom oustaz Ahmed nee nañu kooku interrogatif la istifham da ngay laaj te foog naa ni booy seede turu yàlla da nga war a affirmer daf la war a wér te nag mag ñi ñu ci sonnoon lañu wax nañ ni Seydina Isa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam daan na tëdd ba guddi jékki-jékki ñëw cib géewub sikkar di joyanti turu yàlla wa ndeysaan Baay Libaas Sàll sunu baay sunu sëriñ bu baax bi yal na yàlla dolli ko wér ak xéewal ak sutura nee nañu bés dañoo jóge Ndakaaru di ziyaar si Seydina Isa Ruhullahi fii ci Cambérène alayhi salaatu wassalaam nee na booba xale bu góor la moo doon dëbbe si kër si
nee na waaye ma nga jiitu naan Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah nee na Seydina Issa Ruuhullaahi ak taar bu rëy ba ak ndaak lu jekk la nee na génn taxaw ci buntu perong bi nee na ba mbooloo mi ñëw di sikar Seydina Issa tàllal loxoom nee na ñu arrêté sikar si mu ne leen waaw yéen lu ngeen mel ne ñuy dàq picc naan Muhammadu Rasulullah nee na Seydina Issa yëkkatil boppam joyanti waatal boppam sikar si Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah wallahi ndeysaan sunu baay Ibrahima Diop doomu grand sëriñ di doomu grand sëriñ ndax moom nekkoon na grand sëriñ ci jamono waaye nekkoon nit doomu grand sëriñ Momar Marème Diop nee na mi ngi fàttaliku ñoom ba nu gënee doon tu tànk bés ñuy zikkar ci ëtt ba nee na maamam ji nga xam ni fa tabarakallahu ku jamononte woon nag Seydina Limaamu la nee na ñëw joyanti sikar wi delluwaat toog nee na ñu continué waat sikar nee na góor gi ñëw joyanti waat sikar wi ñaareelu yoon nee na ñetteelu yoon ba nag ba mu ñëwee dafa tas sikar sa ne dem leen tëddi bu fekkee ni turu yàlla wi mënoo leen ko wax ci waxin wu sell kon nga gis ne fa tabarakallahu ndegem jamono jooja la turu yàlla wi xawoona fa tabarakallahu tuddin wi xawoon fa tabarakallahu doy waar kon waxuma la ak jamono ji mu mel ne sunu mbokk waykat yu tëddi ñu ngi ñuy déglu ndax zikrullahi dafa di lu am solo bari ngëneel bari yool ci kaw bu fekkente ne ni tudd nga yàlla ni nga ko war a tudde kon benn la ci xeeti zikr muy tudd turu yàlla waaye beneen xeetu zikr bi bokk na ci di xalam ci kéemaani yàlla yi Seydina Limaam moom ñu koy wax wa tafakkaru fi ayaatillahi ka xalqi samawati wal ard na ngeen di xalam ci kéemaani yàlla yi ni ki mu binde asamaan ak suuf xalam ci mbindeefam yi fa tabarakallahu xalam ci doj yi xalam ci jéeri ji xalam ci géej gi lu ci nekk rek nga gis kainaat yooyu naka la ko sunu borom binde ak ki amal lii mooy kan ñu tudde ko méditation lu am solo la lu mën a yóbbu nit la ci sunu borom waaye it bokk na ci xeeti zikr xiraatul quraan kasratu tilaawatil quraan Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam mi ngi ñu koy digal ci xutbaam mu ne na ngeen koy jàng di ko nafar te di ko duruus bi maanaa na nga koy jël di ko jàng waaye na nga xam la ngay jàng lan la waaye it na nga cay xalaat fa tabarakallahu kon qiraatul quraan min anwaa'i zikr di jàng alquraan ab laayeen dafay góorgóorlu ci téere yàlla bi ab laayeen dafay bëgg alquraan di ko jàng di nafar mag ñi foo leen mosaan a fekk ñi ngi yore seeni jukki di wàcce ay kaamil ñi ko mën weer wu jot ñu wàcce kaamil ñi ko mën ñaari ay bés bu ne ñi ko mën ay bés bu ne waaye gis nañ ni magu baay laa yu tedd yi ñu bëggoon jàng alxuraan la nu boo xoolee téere yi bind ci dundu Seydina Issa Ruuhullaahi alayhi salaatu wassalaam wax nañu ne ba mu nekkee ngaa xam ginnaaw muy ñëw di wutu baayam di doon xalifaam ñaar la ñu ràññee woon ci moom bari jàng alxuraan boroom alxuraan ju neex ja da ka daan wax ca kaw di nafar alxuraan ji ca kaw ci baat bu neex ba mag ñi seedeeloon nañu ko ak bari zikr kalimatu laa ilaaha illallah daan na tudd yàlla ba bu xam di ko tufli muy deret te xoolal boobu 33 ans matul bokk na it ci anwaau zikr salaatu ala nabi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax gis nañu ne Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam digal nañu ko
wax na ko ci xutbaam ne maa ngi leen di digal ci baril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis ne moom indil nañu ko ci baada salaa ginnaaw bépp julli bu jullee ba pare Seydina Limaamul Mahdi indil na la laa ilaaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kooku yaa ngi tudd yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax ko ñett yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam nga def sa ñaanit min anwaa zikr bokk na ci xeeti tudd yàlla waaye boo defee sa ñaan ba pare jàng ñetti fatiha ñetti ixlaas ñetti salaatul fatiha it di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it Seydina Limaamu yemul foofu mu jox la wird woo xam ni fa tabarakallahu zikr gënu koo matale ndax di nga jàng fatihatul kitab téeméer julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def istixfaar muy jéggalu sa borom téeméer astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa wala hayyul qayyum def ko téeméer julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng salaatul fatiha téeméer julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax laa ilaha illa allah téeméer tëje ko ñaan gi nga xam ni fa tabarakallah moom la Seydina Limaamul Mahdi yu digal ñu muy ñaan gu matale googu inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa abbi wa ummi wa zawjati wa waladi wa zuriyati wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahuma najina maa alnaajin wala tuxlikna maa alaalikin safan sana walmulku daimu imaam almursalin bi xurmati laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga zikr lu am doole la ndax sunu borom mi ngi ñuy wax inna salata tanha anil fahshaai wal munkar wali zikrullahi akbar yàlla nee na julli daf lay tere def lu bon ak lu nu sib waaye nag wali zikrullahi tudd yàlla akbar moo gën a kawe moo gën a màgg waaw kon yow sa dund fépp Seydina Limaamul Mahdi yu dugalal la fa zikrullah kon amoo foofuy sàggane ba doo zikr kon fa tabarakallahu yal na nu yàlla fayal sang bu tedd boobu Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam kon gannaaw ba nu indee al zikr wa kayfiyatuhu wa anwaa'uhu ñi ngi ñëw nag ci al ustaaz Ahmed ngir mu wax ñu aadaabu zikr wa fadailuhu kon ustaaz ñi ngi ñaan Seydi Maxtaar mu indil ñu zikr bu ko defee fa tabarakallahu nga daal dee tontu laaj boobu nga xam ni moom la nu la laaj bismillahi rahmaani rahim auzu billahi min asheytaani rajim laa xawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim alhamdulillahi allazi taala bi uluwil jalali wal jamali wal kamali wasalaatu wasalaamu ala mazhari anwaaril jalali bi tajalliyaati samawiya sirril xitaabi wa samaai markazil fuhumi wal maani
sayyidil wujudi wa alami suhudi sayyidina wa mawlana muhammadu imaamullahi almahdi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla sunu borom cant goo xamee ne day yelloog tolluwaayu jëmmam ji subhaanahu wa taala di julli ci yonentam bi seydina limaamu sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu borom yàlla yàlla yokk ay leeram yokk ngëneelam yokk darajam ak maxaamam ca boroomam àddina ak alaaxira julli googu yàlla ko yàlla wàccee ci njabootam gi ak ci saxaabam yëpp ak ci ahlulaay gépp ak bépp jullit. ñu ngi nuyu nag di jiital ci nuyoo gi sunu xalifa Seydina Abdillah di ñaan sunu borom yàlla doolee guddal ay fanam sunu borom ba wéral ko dolli ko yàggal lool te wàccee nuyoo gi si njaboot gi ak saxaaba yëpp te di kontaan lool ci dalal gi ñu dalal ci waxtaan bi ak it ci rajo bi yaakaar naa ne ñu ngi koy bëgg a miin comme ni nga ko waxee woon sànq waaye loolu lépp it ci seen baax dong la waaye wala kulli xaalin ñu ngi sant sunu borom te di kontaan tamit ci waxtaanee tomb bi nga xamee ne moo nu fi tax a teew muy wàllu zikr muy tomb boo xamee ne moom mooy cosaanal diine moo si njëkk waaye moo ci mujj ndax kii nga xamee ne moom la ñu gëm muy Seydina Limaamulaay sallallahu alayhi wa sallam ba ko sunu borom bindee ca azal mu nekk di ab leer te nekk gul di jëmm yàlla sunu borom jaarale naka ci fukki kiiraay ak ñaar yooyu kiiraay bu ci ne def na fa ay junni at yoo xamee ne daan sàbbal boromam di ko fa tudd ba demee ba kiiraay fukk yeeg ñaar yëpp mat yàlla daal di ko fay jëlewaat wàccee ko ci géej goo xamee ne fukki géej yoo xamee ne ay géeji leer mais géej yooyu yëpp ci zikkër la leen xuusee ba jàll leen kon moo tax ma ne zikkër mooy cosaan waaye tamit incha allahu rabbana bu ñu demee ba si kanam dinañu wanewaat li tax ñu ne zikkër tamit moom moo mujj ci mbir yëpp te di wax ne diine ji nga xamee ne moo di diine islaam fukki maxaama moo ci nekk diine islaam fukki maxaama moo ci nekk yoo xamee ne sunu borom tudd na ko ci alquranul karim ca suratul ahzab sunu borom mu ngi naan bismillahi rahmaani rahim innal muslimina wal muslimat wal muminin wal muminat wal qaanitina wal qaanitaat wa saadixina wa saadixaat wa saabirina wa saabiraat wal xaasiina wal xaasiaat wal mutasaddiqina wal mutasaddixaati wa saaimina wa saaimaat wal xaafizina furujuhum wal xaafizaat wa zaakirina laaha kasiran wa zaakiraat aadda llaahu lahum magfiratan wa ajran aziman kon fukki maxaama yooyu ñoom ñoo nekk ci diine moom mooy jullit yàlla nga koy lim ne jullit bu góor bi ak bu jigéen bi jullit nag buñ ko waxee moom mooy ki jox boppam yàlla kooku mooy jullit waaw muuminiina wal muuminaat muumin nag moom mooy ki nga xamee ne yamul ci joxe boppam waaye dafa gëm sunu borom nangul ko lépp loo xamee ne sas na ko kooku mooy muumin mu ne wal xaanitiina wal xaanitaat yàlla nee na nag ak ki nga xamee ne moom day jaamu yàlla ci góor ak jigéen kon gisay ñaar yëpp fu yàlla tuddee góor ak tudd na jigéen kon ñetteelu maxaama bi mooy wa xaanitiina wa xaanitaat ñeenteelu maxaama bi yàlla ne wa saadixiina wa saadixaat maa ngi tamit kañ ñi nga xamee ne way dëggal lañu ci góor ñi
ak ñi nga xam ne woy dëgg lañu ca jigéen ñi mu ne wasaabiriina wasaabiraat yàlla nee na tamit maa ngi kañ ñi nga xamee ne woy muñ lañu ci góor ñi ak ñi nga xamee ne woy muñ lañu ci jigéen ñi wal xaasiina wal xaasiaat nee na maa ngi kañ ñi nga xamee ne it woy toroxlu lañ jëm ci seen borom ci góor ñi ak jigéen ñi wal mutasaddiqiina wal mutasaddixaat yàlla nee na tamit maa ngi kañ saraxekat yi ci góor ak jigéen wasaa'imiina wasaa'imaat nee na maa ngi kañ ñi nga xamee ne woy woor lañu ci góor ña ak ca jigéen ñi mu ne wal xaafiziina furujuhum wal xaafizaat maa ngi kañ ñi nga xamee ne sàmm nañu seeni awra ci góor ñi ak jigéen ñi mu ne nag wa zaakiriina laaha kasiiran wa zaakiraat maa ngi kañ ñi nga xamee ne tuddukatu yàlla lañu lu bëree bëri ci góor ñi ak ci jigéen ñi kon gis nga maxaama yi yàlla lim te muy maxaamaatul islaam yi nga xamee ne fukk lan gis nga ba ca mujj féete ci kaw ëpp ci doole moom mooy maxaama zakirina laa kasiran wa zakiraati moom la sunu borom mujjee tudd mu ne ñooñu ñëpp nag aadallaahu lahum magfiratan wa ajran aziman yàlla nee na maa ngi leen di xaare li nga xamee ne moo di ab njëggal ak yool woo xamee ne yool wu rëy rëy yàlla sunu borom subhaanahu wa taala boole nu ci nga ñëw ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne alaa unabbi'ukum bi xayri ahmalikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaqi zahabi wal waraxi wa xayrun lakum min an talxaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum fa xaalu balaa ya rasulullah xaala zikrullahi taala ndef salaasam dafa ne dafa woo saaba yi dajale leen mu ne leen ndax duma leen wax li ngeen di jëfal yàlla yépp ban jëf moo ci gën waaye jëf yooyu tamit ban moo ci gën a sell ca kanamu sunu borom ban jëfit moom mooy bi ëpp daraja ci lépp li ngeen di jëfal yàlla kaay leen ma wax leen jëf ji nga xamee ne moo gën ngeen di joxe ay wurus di joxe xaalis te di ko def ci yoonu yàlla kaay leen ma wax leen jëf ji nga xamee ne moo gën ngeen dajeek seen noon ci biir diini islaam maanaam ngeen dajeek noonu yàlla yi nga xamee gëmunu yàlla ngeen daje ci toolu xare nee na bu ko defee ngeen di cor seeni baat ñoom it ñuy cor seeni baat yéen way gëm yi te lépp nekk ci yoonu yàlla saabay ni ko ankay mu ne loolu nag moom mooy zikrullahi taala kon tudd yàlla moo gën ci mbooleem li nga xamee ne jaam bi mu ngi koy def moom moo ci gën a sell yi ci kanamu sunu borom moo ci ëpp daraja te lu alal bëri lu koom-koom bëri nit ki di ko def ci yoonu yàlla nee na ba tey sax ci di mu tudd moom a ko gënal jihaad fi sabilillahi la muy rëy tamit yàlla nee na sax ci tudd yàlla moo ko gënal kon nga gis ne zikar lu am doole la te lu kawe la ci sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci mu ne la zikrullahi fil ghadaati wal asiyi afdalu min xatmi suyuufi fi sabilillahi wa min i'taa'il maali saxan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sax ci tudd yàlla ci suba yi ak ngoon yi moo ëpp doole ci sunu borom nee na nga bocc ci sa jaasi soobu ci yoonu yàlla di ci xare waaye moo gënal sunu borom mi ba tey nee na yor alal gu dul jeex di ko def ci yoonu yàlla ba alal ji jeex kon nga gis ne lu yoolu jihaat la muy rëy yoolu tudd yàlla ak ëpp doole waaye yoolu joxe la muy rëy tamit ba tey yoolu tudd yàlla moom moo ko ëpp doole
mu ne ba tey mus nañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ayul ibada afdalu indallahi yawm alxiyaama xaala azzakiruuna laaha kasiran xultu ya rasulallah wa min al aazi fi sabilillah qaal law daraba bi sayfihi fi lkufaari wal musrikin xataa yankasira wa yaxtadiba damman la kaana zakirina laaha afdala minhu daraja dañoo mës a laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ana yenn jaam ñooy jaam yi gën ca yàlla bu ëllëgee yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu mu ne leen mooy zakiruuna laaha kasiran wa zakiraat tuddkatu yàlla yi lu bëree bëri ci góor ña ak ci jigéen ñi am ci saaba yi muy Abu Hurayra mu ne ko waaw yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xamee ne ñoom dañoo nekk di xeex ci yoonu yàlla joxe seen bakkan joxe seen deret ci yoonu yàlla waaw ñoom nag ak ñii nga xamee ne ñoom ñu ngi tudd yàlla ñan ñoo ëpp doole yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk law daraba bi sayfihi fil kufaari wal musrikin xatta yankasir wa yaxtadibu damman la kaana azzakiruuna laaha afdalu minhu daraja mu ne kooku nga xamee ne moo bocc ci jaasim jàkkaarloog noonu yàlla yi di xeex ak ñoom nee na bu jëloon jaasim jooju di ca cor baatu yéefar yi ak woy bokkaale yi nee na ba jaasi ji dammatoo nee na jaasi ji daal di sangoog deret ci deretu gaa yooyu mu ne du tee ñëy tudd yàlla ëpp ko daraja ëpp ko doole ak maxaama ci kanam sunu borom bu ëllëgee kon gaa yi loolu am na solo lool inna salaasim dellu waxaat mu ne law anna rajulan fi hujarihi darahim yaqsimuha wa axar yazkuru laaha la kaana zakiru laaha afdala min imaam Tabari nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne bu nit yoroon néeg boo xamee ne dafa fees dell ak alal jooju mu koy séddale ci biir jullit ñi te yàlla doo nga tax di leen jox ba néeg ba ne pëng nga jeex tàkk mu ne keneen toog fële di tudd yàlla teewul bu ñu dajee bu ëllëgee ci kanamu yàlla ka doon tudd yàlla moo koy ëpp doole ci sunu borom waaw kon nag la nga fay gis moo di lan fa zikrullahi afdalu maa yataxarrabu bihil mutaqarrabuun mu ne tudd yàlla daal kon moo gën ci lépp loo xamee ne kuy sàkku jege yàlla yaa ngi koy defal sunu borom képp koo xamee ne yaa ngi sàkku bokk ci woy jege yàlla yi ak yoon woo mun a jaar nga sax ci tudd yàlla moom moo gën mu ne wa afdalu maa axtaahu li ibaadi fi dunya te mbooleem li yàlla jox ay jaamam fii ci àddina mu ne la ca gën moom mooy ñi yàlla jox maanaam ñi yàlla wërsëgale ci àddina ñoom ñu sax ci di ko tudd bépp teraanga bu yàlla jox jaam fii ci àddina ña ëpp doole ci teraanga yi moom mooy ñi sax ci di tudd yàlla fii ci àddina ba keroog ñuy fekki seen borom yàlla suñu borom boole nu ca mu ne wa huwa unwaanul wilaaya mu ne sax tudd yàlla ci boppam nag moom mooy màndargay bokk ci gaayu sunu borom yi mu ne wa sixatul bidaaya mu ne ki soobu yoonu yàlla ngir dem ca boroomam lay wane ne moom yoon yu mu soobu lu wér la ci moom mooy sax ga muy sax ci tudd yàlla saa su nekk mu ne wa dalaalatu safa u nihaaya lay wane ne it jaam bi àgg na ci boroomam ba jeex tàkk ci moom jaxasoog moom mooy sax ga muy sax it ba tey ci tudd yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg ci bépp waxtu mu ne wa ana jami al ibada tazulu yowmal xiyaama illa zikrullahi taala bépp xeetu jaamu yàlla boo xamee ni yàlla faratal naka ci jaamam ñi mu ne bu nit ka deewee rek day daal di jeex ba mu des li nga xamee ni mooy tudd yàlla moom rek ay continuer ba àllaaxira kon nga gis ne julli ak la muy foor koor ak la muy foor azaka ak la muy foor aj màkk ak la muy foor jihaad ak saraxeek yeneen ak yeneen yëpp ci xeetu jaamu yàlla ak joxeek yëpp la muy baax la muy kawe la muy bëri ngëneel bu jaam bi xesee ba génn àddina rek yooyu moom jeex na
waaye turu yàlla wi moom day sax àddina day sax àllaaxira yàlla nga koy wax si alxuraan ci sootu Ibrahim yusabbitu llahu allazina amanu bil xawli saabiti fil xayaati dunya wa fil axira waaw kon baat boobu baat la boo xamee ne day sax àddina sax àllaaxira kon tamit nga gis ne yàlla nga koy màndargal feneen ci sootu Yunus boo xoolee Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam moom la tëjee ca sunu witar ba witar bu mu ñu jox muy daawaahum fiiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiiha salaam wa axiru dahwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin kon gis nga waa àjjana ci biir àjjana dañuy sax ci subhanaka allahumma mooy subhanallahi wa bihamdihi baat boobu day continuer ba biir àjjana baatu salaam muy asalaamu aleykum turu yàlla la day continuer ba biir àjjana alhamdulillahi rabbil alamin day continuer ba biir àjjana laa ilaha illallah day continuer ba biir àjjana kon daal turu yàlla yu moom day sax àddina sax àllaaxira comme ni ko aay bi waxee waaye yeneen jaamu yi tamit lu muy foor foor yëpp nit ki bu xesee ba génn àddina rek yooyu daanaka wàcc nag te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne zakirullaha fil gaafiliina masalu lazi yu xaatilu anil faariina nee na ki nga xamee ne nag dafa nekk ci biiri nit ñu sàggan di tudd yàlla moom ki nga xamee ne moom li nit ñey sàggan ci yoonu yàlla moom mu ngi nekk di tudd boroomam ci seen biir nee na dafa mel ne nit ñoo xamee ne nekk nañu ci xare ba tàng ñii di daw nee na kooku daal di taxaw kon ki nga xam ne day tudd yàlla ci biir way sàggani moom am na daraja ju toll ne ñu duggoon ci xare ñépp daw moom mu taxaw mu ne wa zakirullah fil gaafilina kal misbaahi fil baytil muslim yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii tudd yàlla ci biir nit ñu sàggan mu ngi mel ne benn kër te benn néeg dong di ca tàkk di leer yeneen yi ci des yëpp dañoo lëndëm nee na yeneen néeg yu lëndëm yi moom mooy ñi nga xamee ne ñoom du ñu tudd yàlla waaye benn néeg bi nga xamee ne moo cay leer ku fu waaye tollu di seen leer gi xam ne fële leer fa nekk moom mooy misaalu ki nga xamee ne nekk na ci biir nit ñu sàggan day tudd boroomam mu ne wa zakirullah fil gaafilina kamasali sajarati xadraau fi wasati sajari lazi xattaxaatat min aswarid Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xamee ne moom day tudd yàlla ci biiri nit ñu sàggan moom daal mu ngi mel ne garab gu meññ ba verte nee na mu doon benn garab boo xam ne dafa nekk ci diggu àll boo xamee ne garab yépp a dee moom dong mu des fa di dund di meññ di verte te di joxe ay tóortóoram ak ay meññentam saa su nekk waaw kon garab googu nu mu gënee yeneen garab yi nga xamee ne woy dee lañ noonu la kii tudd yàlla ci biir woy sàggan gënee ñi nga xamee ne ñoom la nekk noonu seen biir mu ne wa zakirullah fil gaafiliina yaarifuhu llahu maqadahu fil janna mu ne kii tudd yàlla nag ci biiri way sàggan nee na sunu borom subhaanahu wa taala da kay wan palaasam ci biir àjjana te deewagul kon fi ñuy daanalee sunu waxtaan nag moom mooy ban njëriñ la tudd yàlla am ak ban taxawaay la am ci jaam bi def si laa sem nee na góor yàlla bu mu ngi doon wax mu ne bi mu daawoo mata zikri tahmadu al amradul batiniya min kibrin wa ujbin wa riyaa in wa nifaaxin mu ne sax ci tudd yàlla nag suba goon guddeeg bëccëg moom mooy saafara feebaru baatin yi gis nga ñaari feebar moo am ki nga xam ne dafa feebar war a dem ci hôpital ba faju ji mu dem ci médecin ba mu laaj ko lan moo la jot mu nekk nangam ak nangam mu consulter ko xool xam ne carrément lii mooy feebaram bu ko defee mu digal ko ay garab yoo xam ne war na kaa jël waaye tamit ni mu amee feebaru zaahir tamit noonu la amee feebaru baatin buy nekk ci nit feebaru baatin bi nag feebaru xol la feebaru ñàkk ngëm feebaru jikko mu ne ki nga xamee ne moom sax na ci tudd sunu borom subhaanahu wa taala suba ngoon guddeeg bëccëg mu ne kooku
day dem ba nga xamee ne feebar yi muy bëgg a lim day deñ ba set wicc ci moom. lu mel ni ki min kiprin lu mel ni ki rëy ki sax ci tudd yàlla ba tudd yàlla gi jeexintal ci moom nee na rëy day daal di deñ ci moom. wariyaa in ngistal day daal di deñ ci moom. wa nifaaxin ak naafiq day daal di deñ ci moom. wa suu xuluxin nee na ki sax ci tudd yàlla daa iman kooku ñaaw jikko day daal di deñ ci moom. wa xasadin iñaan day deñ ci moom. wa xillin ak mbañeel day deñ ci moom. wa xubbu riyaasatin nee na bëgg a jiite bëgg ab pal bëgg a jiite bëgg a gis leen ma ak maa fi ne day deñ ci waa ji nga xamee dafa sax dàkk daa iman ci tudd sunu borom subhaanahu wa taala. wa maylin nee na ab jeng maanaam jeng ci sa diggante ak sa borom ak jeng tamit di ut ay parparloo sa diggante ak nit ñi nee na loolu luy jeex tàkk la ci ñi nga xamee ne sax nañu daa iman ci tudd seen borom subhaanahu wa taala. mu ne wa maylin li tax bii li yaddin wa xiyaamin muy ñaari point yu am solo. nee na ki nga xamee ne moom dafa sax ci tudd yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg ba tudd yàlla bi dem ba jaxasoog moom nee na day dem ba nga xamee ne day dem ci moom ba nga xamee ne maanaam bu doonoon kilifa même bu ñu fóonee loxoom ak ñu ñàkk fóon loxoom moo bokk yem ci moom dootul doon problème ci moom waaw. waxiyaamin nga ñëw ne saraax si biir nit ñi ñii daal di jug taxaw di la nuyu di la wormal di la màggal ak di fóon sa loxo ak yooyu noonu yooyu day daal di dem ba nga xamee ni kii tudd yàlla ba tudd yàlla gi jeexintal ci moom ñu defal ka ak ñu ñàkk ka defal ñu yëkkati ka ak ñu wàccee ka ñu suufeel ka ak ñu kaweel ka mooy bokk yem ci moom dara dootu ko ci yëngal. loolu nag tolluwaay la yàlla sama borom dimbali nu ci bu baax a baax. mu ne fa innal ghamma wal hamma innahuma bi xadril xafla anillahi taala. mu ne nag kaay ma wax la sama waa ji mu ne gis nga lii de problème ak njàqare waaw nee na yooyu existé wul kañ lay dal jaam bi bu demee ba jaam bi sàgganee ci tudd yàlla jaam bi bu demee ba sàgganee turu yàlla wi rek di tudd boroomam saa su nekk rek nee na bu ko defee seytaane day daal di ñëw occuper place ci moom seytaane boobu di fa am place nag moo lay indil yenn njàqare yi di la indil yenn xat-xat yeeg yenn gàllankoor yi. mu ne kon nag bu loolu amee falaa yaluumanal abda illaa nafsahu mu ne jaam bi nag bu boobaa bu mu yedd kudul boppam. mu ne iza taraadafat alayhi alhumuuma wal ghumuuma fa inna zalika innama huwa jazaun bi qadri iradihi anillahi. mu ne jaam bi bu demee ba ay problème ak ay xat-xat ak ay gàllankoor di dal ci kawam mu ne loolu lu ko yàlla fayee la ci dëddu gu mu dëddu boroomam ci xolam. mu ne kon nag fa man araada dawaamu suruur fa alayhi ala dawaami zikrillahi taala. képp koo xamee ne bëgg nga foo toll sa xol di naat sa xol di féex doo am problème doo jàqate doo jaaxle sa borom doon sa wéttal saa su nekk mu ne na nga sax ji tudd yàlla saa su ne foo mën a nekk ndax yàlla moo ne ana jalisu man zakari ni man de man yàlla maa ngi am ak jotaay ak ñi nga xamee ne dañoo sax dàkk ci di ma tudd. kon kuy jotaay ak yàlla nag kooku xoolam dina féex xelam dina ubbeeku ruuxam dina dal dundam dina teey te léppam dina baax yàlla sama borom defal nu ko. ñu ngi jéggalu tey jéggal ñëpp di ñaan sunu borom yàlla may nu dégg ak topp lu ñu si juum yàlla na yàlla jéggal waaye lu si jubit ci mbaaxu yàlla la ci barkeb Seydina Limaamulaay sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala Seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonentaam bi sallallahu alayhi wa sallam te di mottali lu gàtt rek mooy li Oustaz Mbaye doon léegi nii Oustaz muy ci wàllu tur yàlla bi teggin yi nga xamee ne moo ci war a am nañuy bàyyi xel ne ñaari baat yu am solo Iblis dafa mës a jàkkaarloog sunu borom nekk duma deñ ci di beewloo sa jaam ñi ba keroog nga leen di yóbbu safara waaw yàlla tamit nekk duma deñ manit di leen jéggalu fekk ñu ngi may jéggal waaw moom Iblis nag mu dellu waxaat mu ne man de alak naa nit ñi ci def loo leen ay bàkkaar ba yàlla jéppi leen mu ne waaye ñoom nit ñi nag alak nañu ma ci di wax laa ilaha illallah ba dootuma mun ci ñoom dara waaye nee na ba ma demee ba gis loola nag nee na dama leen bàyyeeg laa ilaha illallah bi ñu koy wax yaa ngi dégg waaye nag dama fexe ba ñu dugal ci seeni bànneexu bakkan mu ne bu ko defee nag ñoom ñu yaakaar ne nag léegi ñu nga ci yoonu fekk wàcc nañ ko bu yàgg kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci képp kuy tudd sa borom moo xam ci tànt yi la moo xam ci wéetaay la moo xam ci sa kurus la moo xam lu mu mën a doon ci ngay sàmmoonte teggin ya nga xamee ne moo ca war ca laab ga ca teewlu ga ca dal ga ca yar ga ak teggin ga kon loolu luñ doon fàttali la bu baax a baax te ñu moytu xër ndax xër dina dugal nit ki ci loo xamee ne ni mu ko waroon defee fa mu ko waroon jaaralee sax dootu ko mën a jaaralee noonu kon yàlla sama borom dimbali nu baax a baax Oustaz Seynou nag agsi na si jotaay bi ñu ngi lay dalal Oustaz te ñaan suñu borom yàlla guddal say fan te wéral say cër te suñu borom may la ubbee bu baax a baax a baax ba nga baaxinu ci li nga xamee ne moom nga nu war a indil tafadal maskuran yaa Oustaz. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi min asheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi aliyal azim ñu ngi sant di gërëm ñëpp rawatina Oustaz Ama Laye waxtaan wi matala na dëgg yàlla rafet na te it ëmb na ay njëriñ li ci am solo mooy dégg gi rek ak toppa gi loolu nag mbaaxu yàlla la yaloon ci yàlla dimbali mais nu dégg ak topp bu ko defee rek di saafanteeg mbokki éditeurs yëpp di leen baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak yiw ak te it yàlla gën nu yewenal ci li nga xam ni moom la ñu bokk di Seydina Limaamul Mahdi salaatu wassalaam ndax lii lépp am njàngaleem la ndax waxoon na ko su ngeen gisee ku ma ëpp lu muy digle ci lu baax ak ku ko ëpp lu muy tere ci lu bon bàyyi leen ma dem toppi kooku kon mu mel ni loolu ba léegi rek gisaguñu loolu te digle bu rafet ci sang boobu la commencé fa la yem ndax moom la yàlla yankiwel yëpp comme fii Oustaz Ama waxee sànq dafa am solo tudde yàlla googu mu indi ni mu ko waxeek ni mu ko toftaleek yeneen xeeti jaamu yàlla yooyu yëpp nga xam ni jaamu yàlla yooyu benn bu ci waay nekk ba yàlla sunu borom nangul ko rek ak fay mooy aljana waaye ànd ak loolu lépp lu muy kawe kawe lépp tudde yàlla moo nekk ci seen kaw boole kak sellal ka nag comme ni ko sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ndax léppam loolu lépp daal njàngaleem la doon na wax wa kayfa tuslihuuna fiha amala taati ka taharati wa salaati wa sawmi naka ngeen di yéwénalee mbiri jëf yi ak toppe yi ni ka laab yeeg julli yi ak koor yi kon ni ka laab yeeg julli yi ak koor yi ak tudde yàlla googu li mu laaj mooy rafetal ndax mbir suñ la waxee dayo bi mu am nga war ko jëfit
dafa laaj teggin yi mu àndal pour nga jëfee ko noonu te mooy rafetal gi nag mooy li mu laaj nga jox ko loolu ànd ci ak dal comme fi ustaas daana la si wàllu xër bari yaa na si diine ji wala doomu aadama lu muy dugg di ci duggee xër yaakaar ni xër googu ndam la wala xër googu tiyaaba la fekk xër googu baakaar la waaye nag bu nu fàtte ni maam aadama maanaam xër moo ko génnee woon aljana ndax tey aljanna ba ko fa sunu borom dugalee wan ko xeeti teraanga yépp wax dëgg yàlla réew mu toll ni aljanna képp kuñ fa dugal libéré fépp région bu nekk mën nga faa dem kër gu nekk mën nga faa dugg waaye ñu aaye la fa génn kër kese ni la fii bu fi dugg waroon ngaa mën a muñ bañ fa dugg donte nammeelu yàlla la waaye si xër te la laal lu mu warul woon a laal ba tey coono yi ci am ñii yëpp am ci bu ko defee kon nu moytandiku yooyu Baay alayhi salaatu wasalaam nag li ustaas Ama wax léegi ci tudd yàlla moom moo ko jàngale ndax kon mel na que ni bu nit ki di sell jëmmam si berig tudd yàlla la ko mën a sell la wax na ko moom sallallahu alayhi wa sallam nee na wa kayfa tuzakkuuna anfusakum min kasharati zikrillahi fi kulli waxtin wa saa kon fi ustaas Ama waxe léegi tudd yàlla gi mooy danga koy beril ba pare sax si bépp waxtu ak bépp jamono mu ne wa kayfa tilaawatil quraan wa kasharati salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam jàngar xuraan gi ak julli si yonentam sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp si tudd yàlla gi la bokk muy loo xam ni danga koy baril waaye di ko saxal comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee dee ko def waxtu wu nekk waaye dee ko def tamit jamono bu nekk mu ne wa kasharati amri bil maaruf wa nahi anil munkar ak di bari looy digle ci lu rafet waaye di bari looy terale si lu ñaaw comme niñ ko ubbee woon sànq kon bakken su ko nit ki di sellal si tudd yàlla la ko mën a sellale sang bu tedd bi nag Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu nu jàngalee maxaama bi gën a kawe ci maxaama yi muy tudd yàlla jox nañu ko tamit naka la ñuy tuddee yàlla ndax tey képp kuy saxaabab Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jël nga wirdaam boo jullee wax bismillaahi rahmaani rahiim téeméer wax alhamdulillahi rabbil alamin téeméer wax wala daalina amin téeméer wax amin téeméer kooku bés bu jot nga def ko lu mat juróomi yoon waaye it nga jàng it tudd fatihatul kitaab bi nga xam ni mooy ndeyi téere yi nga wax ko téeméeri yoon wax astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum téeméer bu ci nekk rek boo ko jeexalee teg si seydina muhammad rasul alayhi salaamullah jàng saatul fatiha téeméer mu jeex teg ca laa ilaha illallah téeméer mu jeex kooku nga wax ko suba def ko ngoon nga saxal ko kon mën naa ni googu xeetu tudd yàlla amul benn façon xeetu tudd yàlla bu doom aadama mën a génneeti ci lépp loo xam ni njariñ la gu gën a kawe googu kon sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam gannaaw bi nga xamee ni jàngal nañu lii laabal ak liy sellal jëmm mooy tudd yàlla di ka baril ba pare sax si waaye dafa nu jox tamit façon ba mu gëne muy comme ni nu ko xamee nii di ko jëfe kon te loolu yaakaar naa képp kuy laayan rek yaa ngi ci te yaa ngi koy jëf kon da cay des rek mooy di ko sellal di ko rafetal
kon wa dëgg yàlla mu nekk lu am solo ak ni ko oustaz waxee tey tudd yàlla soo ko dee wax ba mu taxook yow dégg ngeen ayib yi nga xamante ni wala jàngoro yi nga xamante ni moom lay dindi ci yow te loolu tudd yàlla rek moo ko man tudd yàlla googu nag Baay alayhi salaatu wasalaam tamit bu nu nemmee ko ay mbiram gis na ni loolu mooy li ëppoon ci ak dundam donte daan na def yeneen ibaadaat yi sax wante tudd yàlla moo ëppoon ci ak dundam ci li mu daan jaamu boroomam loolu taxoon na balaa julli dina tudd yàlla lool lu bare bari su jullee ba pare tudd yàlla su bare tamit defaat beneen façon tudd yàlla muy tasab yeeg yooyu te it su demee ba jógee tamit ci ibaadaat yooyu tamit dina jël tudd yàlla googu saxoo ko comme ni mu ko waxee kulli waxtin wa saa jamono bu nekk mu ngi tudd yàlla yaakaar naa loolu moo dem ba indi turu Baay Laay wi ndax taxoo gu mu taxoo nag laa ilaha illallah loolu taxoo googu nag ni ko oustaz waxee léegi demoon na ba dal Baay Laay moo tax libaas wax naka bu daan bili baane ñuy gaawtoo ko foofaan malaaka ya dóor xeeram yi mu fi weesu foofu loolu Baay Laay tuddoon na yàlla daan tudd yàlla ba tudd yàlla gi daanaka yóbbu ci àll ba nga xam ni dafa daan teqale ko suuf si moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daan na àll di tudd yàlla ba tudd yàlla gi teqali ko moom jëmmum ci boppam dafay teqali ko suuf si waaw di bili baane wu noonu bu ko defee loolu lépp tudd yàlla gu mu tudd yàlla ba jaxasoog boroomam moom moo indi loolu te yoon woowu nag nëbbu ci dara lépp la nu wan moo tax mu ne fanzuru ilayya waxtaduuni fi fihli wa xawli in wa fay itum udxulikum taraxati naja loolu mu doon def lépp ci ak tudd yàlla ak yeneen xeeti jaamu yàlla yu baax daf nu joxoñ ñi xool leen ci man ni may defe leen noonu ni may waxe leen noonu kon kay nun war na noo mën a tegu ci yoon wi ci kaw bu nu déggee ndigal ndax Baay Laay nee nan ko xool ci ni muy defe nu defee noonu ci ni muy xoole nu xooleen ni muy waxee nu waxee noonu sunu matalee day daanu teg ci yoonu mucc wi kon nag tey wa dëgg yàlla waxtaan wi amatina solo lool yàlla na nu yàlla may dégg ak topp kon bu ko defee bépp laayeen ba nga xamante ni moom dégg na waxtaanu tey wi rawatina ñi nga xamante ni jëluñu wird nañu gaaw daw dem jëli wird ndax diine Seydina Limaamu kat képp ku nga xamante ni bokk nga ci kat maanaam wird woowu mooy li nga xam ni mooy confirmer sa njébbalu si Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam te wird woowu tudd yàlla gënu kaa màgg tudd yàlla gënu kaa kawe te it doy na si ak tudd yàlla muy wird woowu ak tasab bi ak it ni ngay jullee na mu la ko santaane kon maanaam Baay alayhi salaatu wasalaam la mu ni maa mujj sama borom raasaatu naa la fa nekk indi naa jox naa leen kon bu ko defee li des nag mooy nu jëfe na nu jëf te sellal li ñuy jëf waaye te yàlla rekk tax si li ñuy jëf akub yonantaam sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla nu yàlla may dégg ak topp ci li nga xamante ni tey rot na fi tey bu ko defee kon oustaz dama lay delloo kàddu gi rek wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool kon mbokki auditeurs yi ñu ngi leen di jéggalu bu baax di leen ñaanal yàlla yal na nu yàlla gën di taas si barkeeb maam Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam bu ko defee rek foofu la ñu yemale kàddu yi ba beneen àllarba incha allah si waxtaane xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Oustaz Seynou waxtaan bi am na solo trop leer na te matale na te junju nga it ay taxawaay yu bëree bëri yu am solo kon daal li nga xamee ne
moonu dese moom mooy jéem a tënku ci li nga xamee ne moo di yoon wi li nga xamee ne nag moom la ñuy tënkee émission bi di ko fàttali sunu bopp di ko fàttali jaami yàlla yi mooy li Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam jàngale xam nga ñun ba ñuy wax léegi dañoo dem ci alxuraan bi génnee ji ay aaya dugg ci téere yi dem génne ay xadis dugg ci waxi borom xam-xam yi daal di ñëw jeex fa daal di dajale ñëw indi waxtaane ko waaye loolu dalul Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam bàyyi laay moom la mu nuy wax donte le bu nu ubbee téere bi dinañ ko gis moom teewul ca boroomam direct la ko jëlee ndax moom wax na waxam ja mu ne maa wax ak yàlla mu ne wëlbatiku wax ak yéen ba may wax ak sama borom dara doxul sama diggante ak moom sama borom jox ma la fa gën nee na ma ñëw woo leen ngeen ñëw ma teg ci seeni loxo kon suñu diggante ak suñu borom moom dong moo fa nekk moom yonent bi yàlla bi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam waaye suñu digganteeg moom it keneen newu fi kon lanu war moom mooy jéem a topp ci njàngale yooyu jéem ko sellal jéem ko rafetal jéem ko royee ci moom ndax moom ni ko yàlla yónnee mu woonu noonu la ko yàlla defee tamit muy suñu royukaay laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmil axiri wa zakarallaha kasiran yàlla nee na doy na leen sëkk royukaay ci yonent bi yàlla bi ci képp koo xamee ne gëm na yàlla gëm àllaaxira tey tudd yàlla lu bëri kon gis nga ne loolu taxawaay yu am solo la kon ñu ngi ñaan sunu borom yàlla may nu dégg ak topp yàlla sama borom ba nangul sunu jaamu te jéggalu sunuy bàkkaar sunu borom gën fee yàggal sunu xalifa Seydina Abdullahi gën a guddal ay fanam gën a wéral ay cëram sunu borom gën a yokk ay martabam ak ay leeram defal ko njaboot Seydina Limaam alayhi salaam yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw defal ko ahlulaayi gépp defal ko bépp julit defal ko sunuy waajur ñaan sunu borom mu defal nu xaatimatal xusna fii diini wa dunya wa axira yàlla rafetal sunu mujj ci sunu àddina ak sunu alaaxira yàlla sama borom jubaale nu ak boppam jubaale nu ak yonentam ba yàlla bu ñu réer ak moom àddina ak alaaxira ci mbaaxu sunu borom ñu ngi gërëm Oustaz Mbaye Bass bu baax di gërëm Oustaz Seynou di gërëm Maxtaar mi nga xamee ne moo ne ci machine bi di ñaan sunu borom yàlla dolli ay xéewalam ak ay teraangam yàlla sama borom ba gën a taxaw rajo bi bu baax a baax yàlla am tànki kanam ba faw te bu yàlla bu am benn yoon tànki ginnaaw ci mbaaxu sunu borom kon ñu ngi jéggalu ñëpp di jéggal ñëpp te di wax ne lu ci rafet rek sunu borom la ci mbaaxam waaye lu ci manqué it sunu matadi la ak sunu ñàkk xam-xam kon ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman walhamdulillahi rabbil alamin